mu ne ku def loolu diis na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj te laaya ju ci ne dees na ko ci bindal tuyaabay jaamu yàlla am at dana mel ni itam wa barik ala man wahabta li bi jaahihi shahr ramadan haza shakartu bil qalbi ilahi shukra bismillah barke borom Tuubaa bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi wa sallallahu abada ala lasibihi lana waxda abada sayyidina muhammad wa alihi wa sahbihi wa alihi saddi lisaani nawir jinaani safi amal wa siddaray assalaamu aleykum mbokk yi ñoo leen nuyu leen siyaara fa seeni dikk yéen ci li nga xam ne mooy naafile bis bi mbokk yi guddik fukkeel ga ak benn lañ toll guddi fukkeel ga ak benn ku ci julli ñeent rakkaxa bu ci ne mu jàng ci faatixatul kitaab benn suuratul qadri juróom-ñaar yoon suuratul kaafiruun juróom-ñaar yoon suuratul ixlaas juróom-ñaar yoon maanaam noonu la demee mu ne guddi ma baaga ko guddi fukkeel ak benn ku ci julli ñeent rakkaam bu ci ne mu jàng ci faatixatul kitaab benn suuratul xadri juróom-ñaar yoon suuratul kaafiruun juróom-ñaar yoon suuratul ixlaas juróom-ñaar yoon bu sëlmalee mu wax laa xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim juróom-ñaar fukki yoon julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam juróom-ñaar fukki yoon mooy 70 fois juróom-ñaar fukki yoon mooy 70 mu ne ku def loolu diis na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj te laaya ju ci ne dees na ko ci bindal tuyaabay jaamu yàlla am at dana mel ni itam ko goreel junniy jaam saraxe junniy dinaar reggal junni ñu xiif waddu junni ñu rafle te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul yàlla moo xam ne wow la wala lu tooy te des na ko musal ci balaa yi ak fitna akub xiif akub ràgg ak sànnu jinni te des na ko musal ci mettitu dee te dana tàbbi àjjana te desu ko xisaab loolu mooy gëneel li kon ñi nga xam ne ñooy topp naafila 15 bi tey ñi ngi war a tàmbalee afama yaxlamu bopp afama yaxlamu war a tàmbalee incha allah ba ci nisifus waxaalallahu su njëkk si nisifus waxaalallahu su njëkk si fi mu yam foofu lañu war a yem ma waxun daw wa rahmataw wa busre lil muslimin foofu lañu war a yem incha allah ñu tàggatoo ñu boobu benn wàll wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wal faydaan naajitu rabbi bi sahri ramadan ba ci jeexukaay nisifu